wala ay wutjem gannaaw Touba Abdoulaye Wade wara dem Tiwawan altiné ñu ngi xaar ci Tidiane yi bu wesso ñaari capitale du Dine yoy Abdoulaye Wade ñu ngi xaar fu melni Daru Moti ci wettu Serigne Modou Karambaké ak fi ci Dakarou ak famille Layen yi ñu ñëw ak yeen ci léral gi tuké sax ci ñi di wa Parti démocratique sénégalais néna ñu nak Youssou Ndour musul nak ñu jox ko message Abdoulaye Wade ngir mu jox ko njitu réew mi di Macky Sall lolu nak sax ap démenti la bu bayiko ci cabinet wu maître Abdoulaye Wade ap communiqué buñu jot wa cabinet bi néna ñu dal dañu léral ni kon Youssou Ndour mom ben yoon la wax ak ki nga xamanteni modi wa Parti démocratique sénégalais ci ñaar fukki fan ci wéru avril la woon lolu nak sax ministre conseiller moko wo Serigne Mbacké Ndiaye ngir nak jokk wa Parti démocratique sénégalais Youssou Ndour maître Abdoulaye Wade wax nañ ni dal kon ni mom musuko djébal ben bataxal ngir nak mu aggé ko Macky Sall lolu nak léral la bu tuké ci cabinet wu maître Abdoulaye Wade walu xibar ba légui Sénégal nak di rew mo xamanteni la ku né mën na fi bay sa war kadoyé Fadel Barrow la néna muy Abdoulaye Wade di Macky Sall Tall Sylla sax wala Idrissa Seck buñ leen bay ak seen yelef kon nak war nañu mëna bay seen roar ci dëkk bi ci émission Pape Cheikh Sylla la won toute la vérité ñu tewlu Fadel Barrow. Ce pays est très accueillant. On chante notre teranga. Il faut que ce soit effectif entre nous-mêmes. Ce pays, tout le monde l'adore parce que il y a une Sénégal, le dëkk teranga la dëkk bu ñi jéggalaté la ci kër sax da ngay gis ñi nekk Tidiane ñi nekk Mouride ñi nekk Khader Layen ku ci nekk am position bo nekké duté papa ji di yar ñepp ci bir kër. Le père de famille gère tous ses enfants et qu'après on peut avoir des divergences et au bout du compte mais on est tous la même famille. Lutax buñu démé bay ya dund lolu ci bir kër mën nañ ko dund ci bir réew mi lolu nak taxna ba fi di Sénégal képp kuñ ci bëgg xañ ci bété ñun duñu ko nango dinañu jog taxaw jakarlo ak yow ki veulent le remettre en cause personne ne l'acceptera. Mu donon gannu émission toute la vérité Fadel Barrow don waxtan ak Pape Cheikh Sylla walu xibar ba légui mbokk yi ñu jëm ak yeen ci diwanu Peutingué ci app néw lañu fekk ci benn souf pont ay CD nak ci lolé modi nenañu sax nit ke ñu gis nak Fatou ap ko xamantene andulen won ak sagom manam malak matal won jamono joju nak muy Fatou fofu kon nak fofu mo don dekk wayam koor gi nak sapeur pompier yobu nagn ko ci ben l'hôpital bi ci dekk bi Mamay Ndiaye ak Cheikh Tidiane Seck ken xamut touram new ba ngui ko gis ci ngone sile waye waxtu ba mu Fatou gën na tel ay nit yu don rombo ñoko sen mu teud ci soufu pang ba ci kaw jallu mbalit dama don jall donc après j'ai vu que ne amna ay nit yu bari yu taxaw fi donc après ma dadi ñew yam ci affaire bi xol dadi gis ben waju teud ci soufu pom bi ble bi ma wacce xol donc sila gis ne ki donc manam nit ko fatou la donc après sila fi gis ben policier donc sila ñew taxaw commencé dadi wote parce que nit ko ñu gis la mu teud donc on a vu que ne donc c'est quelqu'un qui est déjà mort mbir mi sabab ñu takku lol ci doomu adama ñewon dañ kumpasi ki fatou nak japp nañu ne xelam wërul te ku faral daan nekk ci bërepp bala ku bari won jamm la daan ñaan dox ak lekk te du and ak fitna ñene nak ko xamantene ni wërul la donc wërul quoi yam bi neexul donc bi moy deuxième fois ñuy constater lu melni fi au niveau de ni melni baraw fi de ben yoon la ko fi gis fe ci gaal bi moy ñaaral yoon bi ñaarelu yoon baangi ni ku xelam wërul di fatou ci bërepp yoon ci canal bi neew ba sapeur pompier yi ngeec ñoko jël yobbu ko ba lolou woyé ci xibaar ñew ak yeen tamit ci mbirum fajup ciosan ndaxte nak ñu bari ño xamanteni duñu ci wala amuñu ci cër ñu ci yëngu ci dëkk bi té lu ñu mel Laurent Ngélé indil doomi adama yi ba tax na nak ñi di yëngu ci walu médecine traditionnelle nenañu dal nak lañu mëna bolé pharmacopé ak li di fajup ciosan di walu reen yek yu ñu mel nak lay mëna lay am lay jër ñitt ak doomi adama bokk na ci nak gawsu samb ci ñu yëngu ci fajup ciosan nena nak faaw ñu indi ci yonal ci fajup ciosan ngir nak wotul ñi di askan wi charlatan di ñoñe di naxé ci walum faj mi ñu tewlu ko ci micro nday di met ndaw médecine traditionnelle mel na ni amna solo bu baax ci biir askan wi ndax leg leg mu def ay résultats yu am solo ci faj mi fenn fu ci tuba bi tele te leg leg ñeeg yi ñi fajé da fay jappandi bu baax ci askan wi gis nañu né ñepp duñu na dem hôpital amna ño xamné ñemewuñu hôpital bo jëlé par exemple lu melni diabète lu melni tension médecine traditionnelle mo gën médecin yi la jox dañu la né apprendre à vie or que apprendre à vie tout le monde ne peut pas avoir de l'argent suffisamment pour jël le garab
ci sa bir ngir dund way leg nak trois des praticiens yoyu jankonté ay jafé jafé ngir xol nañuy joxé garab yi lu sax motax comité sénégalais di ay chercheurs yu nek ci université Cheikh Anta Diop bëgg du sen loxo ci fajum nit ku ñuul parce que boy jël garab xam nga bo jëlé garabu tubab dañ la nan da ngay jël 1 gram wala 500 mg mais tradis praticien yi ci sen démarche amagul lolu amul garab bo gis bu amul toxicité wala day touti xeyna mais amna toujours problème bu mëna indil nit té tradis praticien yi amuñu jumtu kay yo xamné yi mën na len jappalé bañu gëstu anam bobu lolou ñun ñoo leen ci mëna jappalé kurelu borom xam xam yoyu nek ci université Cheikh Anta Diop biñu taxawalé seen comité lu tolok juroom wër kott la ñom sax dañoo gis ni médecine traditionnelle mën na gëna am place bu baax ci mbir fajj mi waye nenañu faaw nguur gi jappalé leen doleel leen ci ay walu laboratoire kon nak ñi soop seen loxo ci walu médecine traditionnelle bobu té amuñu ci cieur ñu leen gëna duppé ay charlatan seen yeungu mu na lor ñen ci askan wi ba taxna nak yonal ñi di tradi praticien yi dal juñu nañ ko ngir ñu indi ko ci walu faju ciosan ñu tewlu kaw su sax population bi seen intérêt moy suñu gouvernement suñu député suñu président yi nañu jappalé ngir yalla ñu légaliser médecine traditionnelle ñu xam ki kan moy kan parce que tant que lolu amul tant que cadre amul duñu xam kan moy kan nit yu bari da jogé dans les sous-régions sen deuk ken xamul len mais buñu ñëw Dakar fi nak c'est des prophètes dang donc ñoñu bu fene gouvernement jappalé nañu depuis ay at ñu ngi bëré ki lolu ñu ngi def lepp pour ñu mëna ñu reconnaître c'est vrai reconnaître nañu mais reconnaître bobu tolérance rek la parce que dara sotiou ku nekk mu nekk tradi praticien fekk jangulo ko fenn ki livre rek ngay recouper wala nga dem marché di len di jënd di wax deke ñu wor yépp médecine mode traditionnelle dañ ko légaliser bo démé Mali médecin ak fajkat ciosani ñu ngi loxo ki loxo de nga ñu ngi jappalenté bu baaxa baax luñu mënul dañu tradi praticien et de nga ñu jappalé len ki lolu ñun tam luñu mënul ñu wo len ci walu diiné chrétien lañu dem bis bi am solo ci église catholique ci adina bi ndax té nak dañuy amal canonisation au Jean 23 ak pape Jean-Paul 2 mi fi nekkone kiko di pape François 1er mbir mi ngi amone fofu ci ay kanamu juni catholique reportage pape Cherchil Inter Santos pia devozione recoli di vere bes bu reuy ci catholique yi mbollem catholique mu nek dind Europe ak fuko rombu ño dajé tay ci Rome ci Vatican bon ngir salgal Jean 23 ak Jean Paul 2 ñom ñaan ñi le pape église bi tay yëkëti def leen ay walu manam daf leen canoniser la tax ñu dem ci ndaje mi pape François dal ñu nuyu ki nga xamanteni mom moy Benoît 16 ñu wootu ci place bi Benoît 16 momu mu tek ko ci kanam yu ñëk yi mu dend ak cardinaux yi bolo mi takku lol ay juni doomu adama ñom ñepp taccu ginaaw bi nga xamanteni ci langue latin abbi yëkëti na cadeau yi daldi def ay walu yu ci église bilé ki di Jean Paul 2 ak Jean 23 ñukoy gërëm pape Cheikh Sylla ci léral yoyu kon ci canonisation au Jean 23 ak Jean Paul 2 pape François 1er don ko amal ci bis bi mbokk yi film yam ak yeen ci jotaay xibaaru digg beccëk bi ci Sainte Télévision Sainte TV ci ant ak gërëm ñen la leen ñu yéndok